salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar leen baal xaq ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jégal xadis li mi day wax qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida uqimat alsalaat wa wajada axadukum alxalaa falyabda bilxalaa arrawi abdullah ibn al arqam saxiixu tirmidi xadis bis bi ñu ngi ko jëlee ci abdullah ibn al arqam wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na saaye bu ñu taxawalee julli képp ku soxla boppam na dem defaru ji ba noppi li muy bañ mooy muy julli di muut muuti ndax loolu day waral ñàkk teewlu xadis bi mu ngi ci saxiixu tirmidi bu ko defee li nga xamante ni mooy julli saaye bu jotee nit jullit bi na xam ne lépp lu muy def laab moo ca jiitu laab googu it dafa laaj jox ko temps toujours ñi du ko wax léeg-léeg nit dugg ci toilette rek ne dugg rek même pas 5 minutes sax mu génnaat loola dama ni du ca sedd waaye bu dee téeméer la 5% yi ñooy génn ñooy def ci toilette 5 minutes génn ba noppi set loolu moom lu wér la bu ko defee ki nga xamante ni nag moom dafa soxla boppam waxtu julli jot jarul muy jéem a dem pour forcer pour julli ji ndax julli googu du ànd ak conscience tranquille maanaam du ànd ak teewlu te lépp lu ñuy def yàlla lim soxla ci ñun moo ñu di ko teewlu def lu tuuti mu ànd ak teewlu moo gën def lu bari te àndul ak teewlu moo tax yonent bi ne ko sallallahu alayhi wa sallam na dem waajal boppam ba noppi na dem defaru bu mu yàqamti même bu dee day fekk jàkk ji julli ba noppi wala mbooloo mi julli ba noppi moom ne yëg ni am na ngëneelu mbooloo tiyaaba yi ñu bindal mbooloo ma lañ koy bindal waaw loolu ñu bàyyi ci xel bu baax julli bépp buñ koy def dañuy waajal suñu bopp ba noppi ak ngant lu mu mën a doon na dem defaru ci mu bañ a yàqamti mu dem defaru ba noppi ñëw doo ko mën a julli même fekkee ne du ànd ak kenn loola na yëg ne moom day am ngëneelu mbooloo loolu la yonent bi di jàngal sallallahu alayhi wa sallam yàlla defal dégg ak topp qul qawli hada wa astaghfirullah azim li wa lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh